jërë ngeen jëf yéen ñi nga xam ne yéen a ngi topp Touba Almahro Saretet ndoxum Touba waaye itam seen télévision TS TV Touba xarasaxalaaw seen ndongali Mourtala Gaye yaakaar naa bu ngeen gisee lii rek waa ji kii nii logo bi xool leen ko logo boobu ma leen joxoñ Ofor yéen laay boole ji yéen waa Ofor laay boole ji ak waa ji jëmm ji ngeen di seen kii ñuy wax monsieur le président Bassirou Diomaye Faye dëkk bu sell bi de Touba Bassirou Diomaye Faye en tant que président gannaaw bu ma la nuyoo di la ñaanal nga réussir ci jàmm barke borom Touba li ma lay wax mooy ki nga fi wutu muy njiitu réew mi fi nekkoon muy Macky Sall président de la République Macky Sall ah xaw ma amoon na yéene ci ndoxum Touba am déedéet waaye at bu jot daa dafi indi ay forage ba fi mu ne nii may wax ak yow bënn na fi juróomi forage yoo xam ni ñàkk a farlu directeur OFOR ak ñàkk engagement ak manque de détermination ak ñàkk bëgg ak yaafuusug maa wu raxmati ak OFOR mi fi nekk te amuñu benn njariñ moo tax juróomi forage yooyu àgg nañ laataa màggal ba tey ji dugg ci réseau bi loolu alal la ju dëkk bi perte ju réew mi perte jàpp naa nag président de la république bu joxee ñu jafe defar forage li gën a jafe mooy fay entreprise mu bënn forage jàpp naa ne moo gën a jafe waaye itam directeur Sénégal rek am na ci wàll ndax benn taxawaay defu ko ci ngir poste yi nga xam ne moo war a ñëw ndax moo teree dox forage yi loolu yëpp nag yow en tant que président de la république ñoo ngi lay ñaan nga gestu te booy gestu nag na nga tàmbale ci Touba boo fiy gestu na nga tàmbale ci ndox mi ndoxum Touba ñi nga doon xëccool de am na ci koo xam ne neewoon na bu ñëwee rek indi lac de guerre bi te ku baax ki waxoon na ne bëgg na lac de guerre bi waaye sama vidéo bi li tax ma gën koo def mooy bëgg nga xam ne OFOR mii nekk Touba amulut benn njariñ Touba OFOR laa ne amulut benn njariñ Touba président Bassirou Diomaye Faye OFOR amulut benn njariñ Touba pompe dëkk bi sàcc nañ ko forage yi dañuy paan duñ ko defar ñeenti forage xawma juróom yu bees yi nga xam ne état bi maye woon na ko ba tey jii dugg ci réseau te màggal Touba ba léegi te sa yitte nag war naa doon fexe ba Touba màggal gii di ñëw fexe ba ndox bañ a manqué loolu sa yitte la doon Touba nag ay sénégalais lañ te ci réew mi lañ dëkk te nag jàppale nañ la de te far nañ la te waruñu la fal nañ la itam ndax ay électorat fii nga ko ëppee ci dëkk bu sell bi mooy Touba dëkk bi ëpp ñu la wooteel mooy Touba gii te kët amul dara luñ mas a gis loo xam ne def nga ko Touba wala nga ne bëgg naa koo def Touba kon nag Bassirou Diomaye Faye en tant que président ñoo ngi lay dalal te la ñaanal jàmm man nag damaa bokk reeteet ci ñuy wax yàqu-yàqu yi ndox mi te am nañ ndigal ci sëñ bi di ko wax sëñ Moustapha Mbacké Doyoly moo jiite kuréel gi ñun waa reeteet bëgguñu dara ludul nga taxaw ci dëkk ba mën a am ndox OFOR mi fi nekk di yàq ka tappale bu yàgg ba léegi nga jël ci ay matukaay OFOR sëñ Mbaye Thiam moo jiite moo nekk ministre bi yor wàllu ndox mi moo fi teg directeur bu tudd Amady Ndiaye ba mu ñëwee ba léegi nag Touba ngi gën a dund ñàkkum ndox mu tar loolu laa bëgg ñëpp dégg ko te xam ko loolu mooy sa wàll comme yaa jiite réew mi wareet na la koo wax lii ngay seen muy forage mii satadoo mi Touba am na ci lu mu néew noonu ñaar fukki satadoo te daanaka li ciy dox bu ma tee juróom ci la yem satadoo yi baaxuñ bu dee ay forage Touba am na ci fanweer ak juróom ñaar ak juróom yu bees yi muy ñeent fukk ak ñaar te Touba amul ndox fii may wax ak yow quartier yu bari amuñu ndox léegi lañ ma mujjee woo di ma wax ca ginnaaw ndindi ñàkkum ndox di ma wax fii ci Tindodi ca ginnaaw penc ma ca sanc ya amuñum ndox dëkk bi fu bari amuñum ndox lu dul am ndox lu yittee dëkk bi te nag bi nga laajee waa dëkk bi taxaw nañ ba jàppale nañ la kon nag war ngaa delloo jàppale gi dëkk bi président bi fi nekkoon de bu fekkee mi ngi fi doon def ci ay forage yu mel tamit amutoon ay taxawaay ngir ndox mën a am ñoo ngi koy ñaan gouvernement bu bees bi ñu fexe ba Touba mën a am ndox mu saawaan baawaan waaye tappalekat yii nga xam ne mooy maawu raxmateeg OFOR lu ngeen ci man ci ay taxawaay ci ni ñuy gàllankoor ndox mi wala ngeen audité ko wala ngeen wax police ak gendarmerie ñu autosaisir déglu leen wala procureur déglu leen waaye nag ñu ëpp ci ñooñu ñun ñi lañ tegoon gët dañu bàyyi xel naka lañ do ba mën ñoo faagaagal ñun nag lu fekk ñu ngi fi nekk di am ndigalu sëñ bi di wax ci ndox mi danañ ci wax lépp luy ay tappale ci dëkk bi ci wàllum ndox
des na ko reeteet jaa ngeen jëf seen ndongole Mourtalla Gaye reeteet la fas nañ ko yéene duñ ko bàyyi live yi ci TikTok yi ci WhatsApp yi ci Facebook yi ci Instagram yi ci lépp luy xeetu jumtukaay buy tax ñu xam tappale yi nekk ci dëkk bi ci wàllum ndox des na ko wax maa ngi fàttali ñëpp nag le 2 day date bu historique le 2 mooy bi nga xam ni ci la président de la république di weccoo leen ngay ak Bassirou Diomaye Faye li ñuy wax passation de pouvoir waaye le 2 boobu itam moo tombe itam atte bi nga xam ni moom laa seq ak Pablo muy Mor Anta Lo citation direct bi ma joxoon ngir tappale ak wuruj yi ñuy def ci ndox mi ñoom maa war xam te ma di ko wax te moom waa ASLEM jox ko xaalis si jotaguñ ci ndox mi ba léegi 1,800,000 la laaj waa ASLEM jox nañ ko te ASLEM amaguñ ndox mu dig leen ndox moom waa OFOR ba tey ji mënu leen joxum ndox ñoom nag lekk nañ xaalis si jàmbur te waa ASLEM amuñum ndox ba tey ji te waruñ leen ci woon a jox dërëm ñu it leenum ndox laaj nañ xaalis jox nañ leen ko te amuñum ndox ASLEM nag combat bi fa taxawu ci dara mosuñ caa ñëw dem nañ ñett yoon tribunal mosuñ caa ñëw mosuñ caa yónnee waaye nag ñun duñ bàyyi duñ dëpp duñ découragé tey la ñu gën a engagé bu waa ñàkkee am ndox amee itam des na fa demaat def ak reeteet te xam ne li ñuy def defaluñ ko ASLEM defuñu kenn sëñ Tuubaa mi ñu ko sant moo tax ñu koy def kon le 2 boobu mooy délibération bi gannaaw bu ñu digloo ñetti yoon dem na ñetti yoon wuy ji bee jàll nag muy le 20 mars bëre atte nañ ba noppi si li ñu wax mooy le 2 avril li ngay ñëw ñu def délibéré mooy wax lan moo xew bu ma fa jógee incha allahu dañu wéyalaat liggéey bi lépp luy ay tappale des na ko wax jaa ngeen jëf seen ndongole Mourtalla Gaye ak première live bi nga xam ni defal nañ leen ko jaa ngeen jëf wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu